samp nañ la daal ni guy kenn du la mën a di jëkk inshallah dëgg la ñaata hectare nga soxla ñun bu ñu amee 100 hectares baax na. gis nga bari mbooloo bu doon tax a falu kon bu ñuy tàbbi ilimaan dañuy jiital mbëru làmb yi. gis nga ëtt bii yow bokkoo fi da nga fay joox. arrête de mentir bàyyi sa fen yi man maa la bak fopp maa la gën a intelligent fi ma jaar xalaatoo fa sax jaar. mag dina toog di gis lu sori loo xamante ne nii xale du ko gis. jël nañu kàddu xos ëllëgu xos teg ko ci loxo ku ñu xamul. baay xeexalal xos ba keroog ngay dee. su may génn di dénoncer Sadina fii doo fi toog. su ma sañoon di nga génn ci mbiru Mame Balla dëgg la am nga xam-xam da ngay gis lu ñëwagul mais am na yoo xamante ne boo ci duggee da lay sonal dong. gis nga gor bu dee gor pire nga doo ñàkk ba pare di ñànk. gis nga waa xos niñ la dogalee tubay sa ngemb laa ngi lay xaar. gis nga kaso jombul kenn ku ne ngi fi ñu tooñ a ngi fi ñu tooñu la ngi fi. su ma tourné fii ñu ne ma ki nga foog ne mooy sa baay juru la mu tourné ne ñu ne ma sa baay boo la ëmbal. benn faa mooy bàyyam maag benn faa bokk ndey ak baay. d'accord ba Alboury war ngaa mën a def 50 ma def 50. calme-toi nga bàyyi sa liggéey def nii 10% sax du ma leen ko bàyyi maa moom lépp. bu ñu demee ba gone gu ndaw di leen jiital ñuy jalgati la woon xos démb. agar sama xol jeex na. bu wax loolu bu leen faale ñi tekkiwuñu dara yàlla dëgg rek lay àtte xos gi li nga fi daj yëpp bës a ngi ñëw sa loxo lay mujjee.